asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di jéggalu ñëpp di ziar ñëpp te di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaanal xalifa Baye Fall yëpp mu yàgg fi lool te ànd ko wér te yàgg jiite liggéeyu Cheikh Rafal bi di jéggalu ñëpp nag. waaw di wax ne nag gis naa ku ne di ma woo maa ngi gis fu ne appel yi waaw di wax ne di nattu suñu borom la bu mënul woon ñàkk bu dal ci sama kaw ak njuumte goo xam ne tamit bu jugee ci man waaw waaye dañ koy sant yàlla lenn nag laa am lu ma ciy leeram muy noonu Serigne Touba yi nga xam ne ñoo ngi jug di laxasu ci mbir mii di taf sama ay photo di ko dugal ci TikTok bi di ko dugal fu ne naan gis ngeen ndaw lii dëkk Touba yaroo Touba ñu def ko nii toroxal ko toroxalul na de déedéet lii lu suñ borom dogaloon la ci sama dund mënul woon a ñàkk àddina ak li ci biir muy ay place muy ay oto muy ay milliards sëñ Touba ma ko gënal ndax moom lañ ma tuddee lépp lu ma am ci àddina sëñ Touba ma ko gënal wallahi alazim bis bi ma dal bis bi mu tommanteel sant yàlla gi ma ciy sant yàlla wallahi alhasim yàlla rek a tax may wax ndax xam naa li ci wax lu dul dëgg ku lil xaq waraw kaana murad damaa xëy ci fajar gi dem jumaa ji jàng fa ñetti isib bi ma paree ma dugg barabu sëñ bu mag bi ñaan bi ma fa génnee ma dugg barabu sëñ Fàllu ñaan bi ma fa jógee ma dellu kër ga sangu xëy si ci jour boobu même nattu bi dal na kon nag dama ciy sant suñ borom bu wér a wér a wér a wér di wax ne lu mënul woon ñàkk la képp koo xam ne nag yaa ngi jug di laxasu ci mbir mi di wax Serigne Touba loo xam ne waroo ko koo wax wala ngay wax ci yoonu murit loo xam ne waroo ko koo wax di wax ne ah sëñ Touba di ab liggéeyam dara mënu koo salteel ba ilaa yow mi diini du salte mukk ndax aw yoonam ba mu koy jaayante ak boroomam wallaay kenn wettaliwu ko moom rek ca wéetoon kon nag du da ngeen laxasu ci mbir mi di jug di wax ci yoonu murit loo xam ne du noonu wala ngeen wax sëñ bu mag bi loo xam ne du noonu maa ngi ciy jot lu ne nag lu ne maa ngi ko ciy dégg maa ngi ciy jot ay appel ñu may proposé lu ne wallahi alazim àddina ak li ci biir ay milliards sëñ Touba ma ko gënal wallahi alazim di wax ne nag maa ngi sant sëñ bu ma di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax a baax tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaanal xalifa général de Baye Fall suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér te mu yàgg jiite liggéeyu Cheikh Rafal bi di wax ne maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah